yow mi ko don lacc mo ngi ni yow mi ko don sen tu yexina ak sen societe aljana firdausi sen jaxla jaxna tay jena bo di mouridam job nek fi ci rue dabaxé bepp matériel bo soxla rek bo ñëw fekk fi muy import wala export nga bëggon auto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur té li ci gëna neex moy bepp matériel bo jël ci mom bu la nexé nang koy fay portance manam fay ko ci benn wër ci ñaari wër ci ñetti wër muy télé wala muy télévision ak lu mën ci doon neexul ba neexul ba ñuy wax lu baax fi rek la am seen société aljana firdausi jena ba di modou dan job nek fi touba rue de bakhia kep ko ko bëgg jot na ngay wol ci 77 320 67 75 wa seen société aljana firdausi ñu ngi leen ñaanal koor jamm majub de sante ki may salam e moy rabbana bur bi tu to salam majub de sante ki may salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di bur yalla mi don salam ki jo khairu khalqihi salatu salam daganna salatu daganna salam jo khangangi yanin halayhi salam ku gami yalla tam sang pi am salam jabur yalla bur baytu ramdi salam yanin mom la bur yalla mailui salam modon yermande maino jamat salam ay allah ya rabbi habli salam barom yermande maino jamat salam ay allah ya rabbi habli salam barom yermande maino salam dahawtuka al-yawma salatan bi salam lahu fali satajib duha'i ya salam nabiyyika al-mukhtar salli bi salam alayhi bi al-ali wa kulli ya salam dama ko wofi pour mu ndogo 1000 francs xay 1000 francs bi la gay dama ko jay man lima jaxal waw ni limar ko lima ci ndo ni limu nara ndugal neex ni ni deglu ko lay ni jay do ah jay dama xam nga rek affaire mo affaire lan am yaranga rek jay jay da mu ñew bëgga déné sa ginnam ma préparé wara dem man ñu ak ndax wala comme la lu mu waxu ci kër gi do néna sama dama ko kay fay fay lan maniko sama nijaay genn dafa doxantu ci and ben xat dama fuñu dem ah patem ma dem dama ci genné sama yow wax dem dik su buma duma ko ndax suma démé sama nijaay damay fa ah xamul len numay def nijaay ah ma jël départ ba rek jox ko ko yow lay wara ndogo mom nga jël jox ko ah yaay sama sangare bo ñëwé ñu def lenen rek señ ndogal xam na né waxtaan day gudd li dafa sis man xamone na do ndogo ni jay do xal mala xal mala fe xar nak tamu dem tamu ndogo ko tamu nga ndogo ci ki jambul yow taxawal yow tamu na ndogo ci ki jambul xolal koñ mi dama fe amine nawle deglu ma rek au mo lamo ndogo tax war yow li xamu xaf gis nga nimako amé te ki ni pa ku beuri wax la ba kanté dafa beuri wax yow xaar dina xam dama xam ni aja ay nijaay yalla may aja yalla